salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que ni nga am jàmm dañuy defaat beneen rappel rek ci câblage cuivre ak aluminium donc su nekkee les électriciens bâtiment suñu leen en fait clients yi récemment léegi boo xoolee installation yëpp ci kër yi dafay am système solaire soit mu nekk bu ndaw wala bu mag léegi par exemple ak nu mu mënti demee kon boo leen choisir seen local technique ba pare tirer leen câble aluminium soit mu nekk 2x10 2x16 2x6 sans dépendre si taayu installation bi mais na nekk câble souple aluminium wala fil souple aluminium yi whatever mais na jóge foofu dem directement ci terrasse bi éviter leen di tirer foofu ay câble rigide ay câble cuivre rigide comme arrivée des panneaux quoi. Voilà donc vu que ñëpp xam nañ aluminium ak cuivre compatible lu ñu bu fekkee da nga leen di en fait torsaare du ñu compatible mën nga am ay perte wala risque d'échauffement mooy maanaam fii li lakk donc wala ngay am ay pertes yu graaw te loolu mën na indi jeexital ci sa onduleur donc léegi ñun li ñuy conseiller rek moom mooy parce que am nañ électricien industriel wala électricien bâtiment am na ñoom du ñu laal solaire donc par expérience di leen tirer ay fil souple mu jóge ci sa local technique dem ba ci maanaam sa string yi fi ñu nekk mooy champ photovoltaïque yi fi ñu nekk donc ngeen di éviter loolu parce que dafa am ay connecteur spécial cuivre aluminium les connecteurs spécial cuivre aluminium pour nga am ko souvent day rare pour nga gis ko sax day rare donc comme loolu mënul nekk wala bëriwul léegi day leen ut ay câble en alu jëlee ko sa rez-de-chaussée bi wala fi ngay def sa local technique ba ci panneau yi parce que il faut retenir que filu panneau yu bëri en souple lay nekk en souple lay nekk mais aussi en alu lay nekk donc bu fekkee dafa gàtt nga nar ko jokkale pour yóbbu ci local technique bi fexeel mu nekk aussi alu waaw jaayeen jëf